بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نبي جاكلو نبي جاكلو باخ di ñaan yàlla ci màggam mën-mënam yàlla ñu nangul détail bi ci barke Baye Abdoulahi borom jamono. maa ngi nuyoo bu ànd ak ziyaar jiital ci nuyoo bi suma kilifa yi toog suma ginnaaw gis ngeen ñoo ngi toog ñoom caw Serigne Moussa mu ngi toog Baye Diagne mu ngi toog Samba Laye ngi toog ak Serigne Cheikh moom yëngu woon naa ko sax say laaj te moom fu ma ko yëngu woon sëñ Mamadou ak macha allah kilifa yu tedd yi fi ne Alaaji Idomo Alaaji nu gisee ay di jékki ndax gis ngeen waxtu yu ma ñëw xam naa ne xaw naa leen a perturbé man xaw ma nit ñu yem ak ñu yemul boobu joxe heure rek dafay ñëw heure nu ngi leen jégal bu baax waaye kay maa ngi leen di jégal bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla di ñaan yàlla di ñaan yàlla di ko ñaan sunu kilifa yi fi jóge muy Serigne Cheikh Tidiane al Maktoumul Maxtuum yàlla na ko yàlla yëkki ca àjjana yi gën a kawe ci barke Sofeen Baye Abdoulahi di topp yoon. maa ngi ziyaar ñëpp may mun a jërëjëf du ma wax sax jërëjëf ba ci laa yoon nu ngi lay gërëm di jaar ci yow it di nuyu sa soppi bi toog muy amul sàmm meeru Cambérène wax naa ko fii bi may mu di jàng fii noonu dañuy wax ne Cheikh mi ku ko téye rek du téye te may mun a dafa téye Cheikh macha allah yàlla mi tax ngay def ci diine ji di def ci njaboot gi yàlla la fay ca barkeb Serigne Abdoulahi borom jamono. bu ñu nee daayiratul Kumaal daayiratul Kumaal maam Seydi sos ko maa ngi lay déglu maa ngi ziar président maam Seydi sosal ko boppam définition tur wi mooy cercle njaboot gu mag daayiratul Kumaal mooy daayira ñu mag bu ko defee maa ngi fàttaliku xam naa ci lenn ci mbañi Ndakaaru maa ngi ko door nag di ñaan la ka dagg ci ña gën a mag ba ñu gën a ndaw te jóge si du ma lim yàlla leen yàlla yëkki ci àjjana yo gën a kawe xamoon naa ci mag mu kooku du bëri may ñaan bu te kenn topp bu te kenn toppee rek ma tas jàng yi 6 heures kenn toppee rek ah toogandi leen ndax dama bëgg ñu yëngu bu ñu waxtaanee ba timis waaw ñu dellu si yëngu na waaw dafa am ñu may waxal te paree bu ma ci ñoom bu ko defee daayira boobu may wax ni léegi nag suñuy aasaar nga xam ne kuy topp Baye Laay topp Seydi topp maam Joon ak maam Babacar lu mu yàgg dañ koy bind di nga ko xam bëgg a xam
mbooloo yooyu nañ ko fekk nañ ko fonk dañ ko fi bàyyi leneen ci ay mbooloo na ci laay yi bàyyi xel nañ ko bàyyi mu dund ndax ci taaru ko dina jëla moom daayira Kumaal bi ci daayira yooyu la bokk may wax ni wax naa ko fi waxaatoon ko fi dama toog kër ga sëy naa ñan ak si andi fa teraanga di jóge ci may mun a mëne mën a njaboot nit bu lay jox mag ñi nee nañu ñaar doyul loola waaye jox ci taawam doyul ndax kenn doyloo ko wax loolu la waaye jox rek am na lu mu ci gën a soxla lu mu la bàyyi alal nit loolu la waaye jox du ma ne moo la gën a soxla nekk jot na mën na leen lii mu leen di jox fexe leen ba waaye kuñ ci jox enveloppe ren bu déwénee nga bokk ci ñu joxe enveloppe maanaam diini ji man samay wax mooy nañu gën a jëm ci liggéey nañu gën a jëm ci développement man ci àdduna dama koy wax fu ma toll wax boobu fii ñu toog maam Seydi bi mu koy laaj lii ma tax ma wax tax na ci mu laaj gox bi maam Seydi titre foncier Guy Mariama Laayeen bi maam Seydi lañ ko jox moo ko ñaan ñu jox ko mu wax ni ku dëkk Yoof wala Cambérène wala Yëmbal Malika ak feneen fu Laayeen ne am fa kër sa ñaareelu kër nay fii alayhi salaatu wasalaam ndigal boobu la joxe woon ku xam Ndakaaru la xam fi mu ne xam ne bëri bu liggéey la ak jooñ joo jàppal bàyyi la bu maam Seydi ne nañ fa dëkki mais am na lu di leen fa tabarakallahu may ñaan ci barkeem tey sa njablaay nee na ma daan na def ci Ndakaaru moom Seydina Issa bés ak i weer yu daawul def Cambérène du ko def daan na yàgg daan fa yàgg lool macha allah bu ko defee nañu fonk gox bi fonk lenn ci asaar yi teewul nag ñu dundal li fi ne génération bu ne am na lu muy doxe dañoo war a yokk mais suñuy maani nos repères bu ñu ko dindi bu ko defee mag ñi maa ngi leen di jégalu bu baax a baax maa ngi leen di jégalu bu baax a baax ci yàggaayu toogaay maa ngi leen di jégalu bu baax a baax waaye nag dëkk boo xam ne wax dëgg yàlla bu ñu naan mag ne dañu naan Cheikh Diallo ak Góor Saat yow dëkk boo xam ne mag ñaari jiw xanaa ñaan yàlla rek bu bàyyi leen imaam Diallo maa ngi lay ziar bu baax moom ak filaat rek kese des moom boo demee dema ci muy baax boo demee dema ci la yoon yaa ngi ci ginnaaw maa ngi ziar bu baax bu ko defee fi ma jëm mooy dama ne ixwat al insaniya wal iman إن الزمان في غاية الاضطراب والاختلاط كما أخبر بذلك نبي الإسلام والإنسانية سيدنا محمد إمام الله المهدي صلى الله عليه وسلم فانتشرت حبات الفضائل واختلطت حبات الرذائل بها فكان الناس في أمس الحاجة إلى موجه يوصلهم أو يوصلهم إلى منبع الفضائل التي بها سبق السابقون غيرهم من الخلائق. تلك الفضائل التي هي رذائل كل تقدم وتطور ونهدة. وإن من مفاتح أبواب كنوز تلك الفضائل هذا الموضوع المختار الذي نحاول اليوم معالجته في هذه المقال المباركة. dama wax ni
jamono yëngu na nit yi boroom jamono nettalee ndax boo dee Seydina Isa moo sos fii ku may dégg ak foo ne ku may gis ak foo ne ku liir lu ma bind ak foo ne ñun la ñuy wax rek mooy Isa ibnu Maryam du turandoo du dubbee ibnu Maryam ma ñuy xaar fépp moo feeñ fii kuy bàyyi ki tax li bind ñëpp du mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw jur Isa def lu rëy lii Nabiyullah Isa boobu way juram nee na adduna dina yëngu dina jaxasoo ma ne nag yëngu waa jaxasoo nga am na bi mu amee lu baax dafa jaxasoo ak lu baaxul ba lu baax jaxasoo ak lu baaxul dañuy xam ne kon dinañu soxla ku ñu gindi ba nu mën a càmbar lu baax li génn ci lu baaxul li ndax nit ñi mën a dund gu tey moo tax ñu tànn waxtaan wi lu tax ma tànn ko defe naa ñi ma waa Dakar boole loolu démb la ñuy door a ñu suñu jóge ci man àlla laa nekkoon depuis lundi ñëw mercredi ci guddi bi ma ñëwee dama fekk na ko kilifa muy Seydina sama mag mu ne ma thème central laa yéen muy appel bii ñëw thème central bi muy mawkuus mawdu markazi aw mawdu noo ko tuddee mooy al hukm ar rashid damaan li istixdaami al mujtama daal di def ci suuf ne ma lu mu xat-xat nañ di def benn war a xam yónnee ma ko te nga ardu ko foofu moo tax fan yooyu ma toogoon ci biir rek doon xool loolu dañuy wax ne bonne gouvernance boo nee bonne gouvernance parce que dafa ne politicien rek ngay wax mais dañ ne daal moom bonne gouvernance mooy garantie stabilité sociale ku bëgg fa nga nekk dal ku bëgg sa kër dal da ngay yor ba yor wu jub muy bonne gouvernance mooy li mu bëgg càmbar ñu boole xumbal ba waxtu bi jotee ñu dellu si duñ fa amee 20 minutes avant geewe ñu ñaan dellu insha allah ma ne waaw bonne gouvernance mooy tax nekkin dal nekkin mu dal ñu koy amee ci bonne gouvernance bu ko defee nit ñi dañuy bokk dawlatu mooy état dawlatu bi li ñu tudde shaabu nekk ci muy nit ñi di population yi boo nee nag réew ne ay nit yu dëkk il faut am ku leen ilif muy ñetti ponk yoo xam ne ñu def science politique yëpp xam nañ ne àdduna génnul ñett yi bi ma jëlee dawla muy état boo demee ci Rousseau ñoom ba ca ñoom gëdd ak ña ca des dañuy wax ne ci gàttal suuf la bu ñëpp bokk ay dëkk fa ak i institution nangam pour définir l'état bu ñu nee njabootu kii dëkk ci état muy population bi ou une nation ñu ne mbooloom nit la ñu bokk pas-pas bokk fu ñu jëm déedéet boole leen wala culture wala géographie ci gàttal mais daal am na lu leen boole ba ñu tënk ci lu leen organiser ngir ñu war a dund ci dal jëm kaw may wax ni gis nañ lu bari yër nañu itam lu bari
waaye li ma gën a neex moo di dafa bokk ci liy firndeel yi kii wax ne yàllaa ko yónni muy xayrul xalqi mii ne ci yow billahi li may bëgg a wax ne tegtale na moom mais bu demul daara fekk kenn mosu ko bindal mu liir ñu ay heure mu toog di déglu mais ba pare boo demee jàkka ja mu wax la ci jàkka ja loo xamul nga ñëw ci réew mi mu wax la ci réew loo xamul li may wax du lu bees si yéen dafa wax ni gis nga nit ñi dafa am lu ñu tudde haykalul nizaam bu ñu nee haykal mooy charpente fépp fu nit di ne li ko dagg ci kër gi ba ci réew mi fu nit ne ànd ak moroomam am na lu leen régir la leen régir nag takk leen haykal la réew bàyyi lay ut wax boo xam ne dafa teg wuy haykal bi foo ne ci àdduna noo dëkki bàyyi lay wax na ak yow ci lii may bëgg a wax dama wax ni wa uusikum bil iyaal nee na maa ngi leen di dénk njaboot may wax ni bindkat yi ak liirkat yi bu mu nee bi mu dëkkee wax ne wa uusikum bil iyaal kullukum raa'in wa kullukum wala wa kullu raa'in mas'uul an ra'iyatihi introduction ba pare wax bi fii wax fu mat la ci jublu muy njaboot yëpp la wax daal doora nag préciser ne wal imaamul azam ilimaan bi mag bi déedéet waxul ilimaanu jàkk ji ki ilifa réew la wax moo xam titre président la wala buur la wala lu mënta doon imaamul azam la bàyyi laay ne di imaamul azam ki jiite nit ñi yusalu an baladihi ba mu ne yusalu maanaam nun dañuy yem ci dees na ko laaj ndax àdduna la wala àllaaxira fépp la ki nit ñi tànn jox ko réew seen soxla faju ga la ñuy yóotu jot ko day dellu ci loosam moo tax bàyyi lay ne yus alu ñun laaj li ñuy wax mais boo ko doon waxaat ci arab sans nga traduire ko wala nga koy yóbbu ci français mooy kooku mooy responsable nangam la bëgg a wax masuuliya mooy responsabilité yus alu maanaam réew kaka jiite lu baax ci réew mu ëllëg moo ko res lu fa mel ne nit ëllëg kooku moo ko res nga xool tudd na imam al azam muy borom réew mi wal xaadi daal di ne kii àtte nit ñi dëkk yi wuute gi ñu wuute kii daanaka réew moo dem mën na fa yor beneen tur waaye tur woo mën a yor te jiite ñay àtte bàyyi laay nee na xamal ne dees na la laaj yow àtte bi bu jubee yow bu jubul yow nga xool ni mu libalee wax bi yusalu an qadaa'ihi wa kayfa qadaa yusalu an qadaa'ihi wa kayfa qadaa dinañ ko laaj càmbar ko ci àdduna ak àllaaxira an qadaa'ihi ci structure bi nga xam ne moo ëmb justice bi yépp moom moo ko res moom nit bu tolloo ci àtte moom moo res la mu doon àtte bu baaxee moom su baaxul moom daari na wa saaxibul xariya alxariyatu dina tudd village mën na tudd ville arab moom fu nit dëkk ba muy wax mag dana ummul xura te ñëpp xam nañ ne mag ville la njëndi la moo tax ba mu ne alxariya mooy fu nit ñi dëkk bari nañu wala bariwuñu ka jiite dëkk ba foofu moo xam chef du village la wala ba ca délégué quartier ya sama maam alayhi salaam ni
moom ci lool ndoddam loosam la jagut dëkk bak dëkkin wa ak daal dina wax saaxibu daal borom kër gi wala borom ëtt bi nee na ëtt bi bu baaxee wala kër gi yow bu bonee it yow la daal dina wax saaxibul bayt borom néeg bi xoolal structure yi borom néeg bi nu néeg bi mel ni yow bu baaxee yow bu baaxul it yow daal dina nag wal man at nee na jigéen yi tus'alu an bayti zawjiha wa firashihi kenn du bàyyi lay kenn du moom te kii wax li ne gars yi demul daara ba di lii fekk yàlla wàcc na limaamu laay ku ndongoom ku nante leere bu mandi ba ngeen defee sa borom li baax ne bàyyi lay amul maas naka njool yaa ngi borom diine lu te de xalal nga nu yoon leeral nga gënum diine xool sa maam Seydi naka yow yaa daagu nga dem pays bu réew bi ñëpp sax def daal di def leen nopp ba naka ponkal mi déeyaale nga ak bor ba mu tàmpel la ngay róowu leer yàlla la fal waay xool jigéen bi sama maam nee na moom moo res ne jëkkëri bi mais la ci doy waar mooy ba mu ne moo jigéen ji moo res néeg jëkkëram daf ko toftal benn ndox ma wa firaashi jigéen ji moo ilif néeg bi bu yaboo jëkkër ji yonent bu yaboo muy buur jigéen jeey seex tous am su jagee mooma bu jagul moom la de wa firaashiha ak lal ba gis nga bari na lu yàqu ci dëkk bi kër gi xëy yëngu néeg gi yëngu coow lu bëri dëkk bi yëngu nga tesee ka bi juge di ko wax du xam lu muy wax ba ca présidence xam nga lan la fira lal bi la lal bi gis nga am na loo xam sur le plan purement physique wala psychologique dara gënul diis nga tëj sa nekk soxla sa soxna teg ko loxo mu ne la mu jarax ko gis nga jarax boobu xam nga di nga neexal di nga way di nga sax fental way gis nga bu doxul boo xëyee mer rek nga yendoo mer nervosité boo xam ne di nga xuloo bu xuloo ku la deful dara moo taxoon firaashu du bàyyi xel mu ne wala abdu man duma wax jaam kuy liggéeyal nit rek laa tudde ala abdu moo xam góor la wala jigéen ndax critères yi tax jaam amoon amatu fi ku lu ilif ku ne ngay liggéey ñu denk la kees boobu bu jagee dañ la ko laaj bu jagul dañ la ko laaj wa kadalika al a'daa'u tashhadu ashaabaha mimma kaanu yafaluun muy l'essentiel gis nga nit ki baaxul nit bu baaxul seen baaxul ndax ñi nga gis yëpp bàyyi lay tudde leen alayhi salaam nit lañu jigéen ji nit la jëkkër ji nit la borom dëkk bi nit la juge bi nit la président au buur bi nit la bu fekkee nag moom al a'daa'u nit bu fekkee xel ma dafa am nu mu mel wala xol ba wala nangam wala na mu war a mate ci jikko ju baax amu ko structure boo ko jox ci réew wala dëkk itam na mu mel rek la koy yor moo tax bàyyi lay li nit ci boppam na nga jàpp ndax li ngay def bu ëllëgee dañ la koy laaj te kanamu sa borom subhanahu wa taala lan moo ñu boole nga xam ne lii may wax boo demoon ba ci président États-Unis jox ko bu ko xamee man ci yor réew li ñëpp war a bokk bàyyi lay ne maa ngi leen di nuyu bu baax a baax
ushirukum bi anni usallimu alaykum mu ne xam leen ne maa ngi leen di nuyu ba pare ki ci nekk danaa la noo def wa asalu an haalikum xayrikum wa aafiyatikum wa diyaarikum bàyyi laay nee na maa ngi xool seen jëm ak la wër jëmmay di bàyyi xelit xayrikum seen yiw yi nag alal ci la di nga xam lu tax mën a alal ci la wa aafiyatikum ak seen état de santé ndax wér ngeen ci biir wala wér leen ci biti wala wéru leen maa ngi xooli kër yi di leen dénke nag ngeen góorgóorlu ci topp yàlla ak yeneen bi wa tawakkudi imaanikum te bu ngeen xëyee bés bu ne seen gëm yàlla nay gën a feddaliku wa taamalul xayr wa tahabbu seq leen lu baax di ko deflante te ngeen bëggante ngeen xam ne nag inna diina nasiih bàyyi laa ne diine mooy laa biir may wax ne ñun dañu def ne laa biir mooy boo tuddee nit rek nga jooy déedéet bàyyi laa ne xaar leen ma wax leen lan mooy laa biir mu ne laa biir mooy nga laa biir ngir yàlla laa biir ngir yonent bi laa biir ngir téere bi laa biir ngir kilifa yi waaye laa biir ngir jullit ñëpp di jël par benn mu ne laa biir ci yàlla mooy da ngay nangu ne moom rek la lu mu wax nga def lu mu digle nga def lu mu tere nga bàyyi te digal nit ñi ñuy defe ne ngay def laa biire nga leen ci bi danga koy gëm te dëggal ko ndekete nit dina gëm nit te du ko dëggal wa tattabi'ahu nga topp ko fii ma amara wa tatruka amma naha bu yonent bi ne lii la bu nee du lii wa ta'amala ala sunnati da ngay jëfe sunna laa biir téere bi mooy nga jàng ko fexe ba dal lii fantu soo lii fantoo ba boole mën ko liir te xam ko xam wa ta'amala bi ma fii boole jëf li ci biir téere bi daa dina nag laay biir kilifa yi mu ne da nga leen di bëgg di nga wax bii du yamul fi ñu ko tege rek gis nga leader boo seqal ci àdduna li gën a am solo pour ngeen seq ko pour seen relation mën a continuer mooy bëggeel moo xam jàkk ji la moo xam parti ba la moo xam néeg ba la moo xam fenn lu waaye di seq ko ilif nañ bëggeel bàyyi laay ne an tuhibbahum bi nga leen bëggee wa tattabi'ahum te ngeen leen topp ça veut dire gis nga nit koo bëggul doo ko topp de wala ku wéet ndax moroom wa an tu'inahum ala amri diine ngeen leen di dimbali nag ci mbiri diine man sama concept diine bi ma am ci diine du jàkk ji de ak seede sëriñ bi déedéet man dama gëm ni lu waaye xëy di ko def ba kere muy tëddal lu mu fi def lu baax diine ji moo xam nag forme baax askan ba lépp diine mu ne ngeen di dimbali kilifa yi ala amri diin ci li dëkk bi soxla réew mi soxla ko nit ñi soxla ko bàyyi laay nee ne ñi ilif nañ ciy dimbali ña leen ilif mu ne nag laa biiri jullit ñëpp sama maam ne da nga leen di bëgg def leen ci seen xol comme naka sallallahu alayhi wa sallam waxee daal di ne jullit daal day bëgg jullit ñëpp du bañ ci ñoom kenn daal di wax ni moom bàyyi laay alayhi salaam jële ko ci xaddisu démbam na xaqiqatul mumin nee na dëgg-dëgg jullit pii mooy ki bëggal moroomu jullitam la mu bëggal bopp daal di wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam bàyyi laay netti lu ko ne yonent bi nee na laa tabaaxatu bu leen bañante wa taamaru bil xayr te ngeen di digalante lu baax wa tanaahu ani shar kuy def lu bon ku ne téye leen loxoom na ko bàyyi waslihu baynakum bil ma'ruf
defar leen seeni diggante ci lu baax teraanga cadeau wax ju rafet ne nag bu ngeen bëggee réussir ci cité bi wa uusiikum an taj'alu baynakumul mahabba su ngeen bëggee cité bi baax bàyyi laa ñu def leen seen diggante mbëggeel li ma doon wax léegi lu tax mu ne fa inna ahlal janna yatahabbuun sama projet de société mu bàyyi laay nee na fu ma ko jëlee mag ñi naka moo ko jëlee mun a àjjana laay jóge gis la fa ne ni mu neexe gis nga fa ne la leen tey muy mbëggeen kon yéen waa àdduna gëm maa ku ma gëmul su ngeen bëggee dem ëllëg ne ci yiw dund ko neex bëggante leen xam nga nit sëñ Ablaye daf ma ko mos a wax mu ne ma am na lu ci xam-xam ku la koy laaj jox ko ma ne ko lu tax mu ne ma nit du nam ma fu mu xamul bàyyi laay ku dégg lii mu wax xam na fa muy wax fa muy jóge xam na waaye nag nee na bu ngeen bëggee lépp a yàqu nag mu ne na ngeen def ku nekk rek yor yàq di wër morooma wala taj'alu baynakum al-adaawa wal bagdaa antum kuntum ixwaana ba léegi ay ci wax ci demul daara daal di ne ay alamu xam leen ne innal mu'min axul mu'min mbokku jullit kan la jullit ba bàyyi laa yaa ko wax mu ne waxuma ko yàlla ko wax yàlla nee na innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum ma wax ni ba ñu ne limaamu ndax li nga wax yaa ko sos mu ne yàlla ko wax sosuma ko moo ne innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun xoolal séeréer nee na jullit ñi ay bokk lañu nañu defar bokk ga ba mu yiw te ñu jox yàlla cëru ragal ko ndax bu ëllëgee mu yërëm leen daa di wax li moom limaam alayhi salaam i'lamu ayyuhal mu'minuun yéen jullit ñi na ngeen xam ni anna al mu'min aalifun ma'luufun alayhi wa man laa ya'lifu ala nnaasi wa laa ya'lifu nnaas alayhi laa yanzilu nasrullahi alayhi demul daara ba léegi jàngul téere kenn jàngul téere ci wetam mu déglu jàngul bindul gisee fa kooku téere xam-xam ba ca dënnam xajol ci téere jàngul bindul gisee fi kooku téere xam-xam ba ca dënnam xajol ci téere xam-xam ba ca dënnam xajol ci nee na julli day waaye sarax leen ma dégg léegi dama leen di neexal pour ngeen bàyyi ma dem sarax leen ma dégg ki du antaan lay la jërëjëf ci lay yàlla na yàlla gis nga nee na jullit
day tax ci nit ñi bokk ak ñoom lépp nit ñi tax ci moom bokk ak moom lépp nee na ku duggul ci nit ñi ku duggul ci nit ñi bàyyi leen nit ñi dugguñu ci yow bàyyi la nee na doo am mukk ndimbalal suñu bopp bu ma wàccee am lu xew mooy al-xuquuq wal xurriyaat dafa am lu ñu bëri waaye sant leen ngir yàlla may leen seen may leen ma tuuti yéen yëngala bu ma leen may leen ma rek ngir yàlla dafa am lu ñu xonq ñi bàkkoo ñoom dafa ne ñu ñoo xam lu ñu tudde droit ñoo ko xam lu ñu tudde liberté ñoo ko xam ndekete kii may waxtaani fii nii nga xam ne ku ñuul jàngalu ko ku weex jàngalu ko ba muy wax nii na mu ko waxe ñoom doo yër téeréb kenn ba gis mu wax ju mel ni boole nag na mu ko jëfe wuutawaati ak nañ ko jëfe nee na fa inna al ayaal nee na njaboot bi dañu ñu fang seeni kilifa ba ca kanamu yàlla ne yàlla suñu kilifaa bii mosuñoo jox ci àdduna lu ñu soxla lu ne fexe na ba jotuñu ci loolu bàyyi laay ne fa xuusibal xaq ñun nag xaqaya muy les droits bu ñu ko nekkee bàyyi laay ne ne ñaara am ñu jël ci sa kees gu def sa yu yiw fay leen soo amul loo leen fay ci yiw ñu jël seeni giraawaa ñu jox la sama maam ne góor du leen ci dox nit ñi seeni xaq ndax bu ëllëgee bu ñu tiitee dañ koy laaj de daal di dox daal di wax ni jigéen ñi ñëw taxaw daal di na yàlla sunu jëkkër ngi nii ceeb biñ ko doon taaj añ bu safee xorom tuuti mu mbéj mi añ bu neexul laa ilaha illallah te nga soo maam alayhi salaam nee na ngeen di doom ba jigéen togg ci waa ñam ak tàngaayo ak lakkayaat sax ñeente ya ba defe ne neex la jox leen juum ca xorom sa ngeen nekk sax na xorom bàyyi laay nee na bu kenn de nee na bu kenn ñam aw ñam mu saf xorom nga wax ko jigéen ñi sunu borom kii de daf ñu daan dóor ngir togg ak ñaan ñu ndox wala rob mi matugul joxooma lu sedd ak nanga lal bi bu doxul mu xeex waaye masul joteeg ñun ci ñàkk topp yàlla bu ñu bàyyi topp yàlla masul ci joteeg ñun masuñoo joteeg ñu nit ci topp yi nit ci bi masul joteeg ñun ci ñàkk sang masul joteeg ñun ci sangu janaaba lay wax masul joteeg ñun ci jàpp masul joteeg ñu nit ci ñàkk woor nañu war a woore terewuñu lëhu muy fo terewuñu raxsu muy fecc terewuñu xinaa muy way loo warul way terewuñu alfudul muy wax lu ñàkk fayda wal xabiix terewuñu it saaga yaa rabbana xud xaqana min yàlla jëlal ñu sunu xaq ñi moom lii mu lim lépp xàqale yu njaboot gi am des leen ko war a gis doom yi ñëw daal dina yàlla kii mooy sunu wéyju tuddewuñu sax tur wu rafet wala yusammina isman min asmaai saalihin walam yuaddibna yaruñu walam yuallimna jàngaluñu shay'an min kitaabillahi walam yanhana amma naha lahu anhu lu yàlla wax
waxuñu ko lu mu tere terewuñu daf ñoo bàyyi rek ñu def lu ñu neex yàlla jëlal suñu xàq ci moom. ñañu ilif bi al abidu ñëw na yàlla suñu patron bii dañu daan sas liggéey ci àdduna ba pare di tiitaru ci suñu kanam di ñu yónni ñu koy doxal ay soxlaam waaye masuñoo digal lu yàlla digle masuñoo wax lu yonent bi wax bu ñu liggéey loo daal ba mu wàcc bàyyi nanu lu ñu neex def fu ñu neex dem yàlla jëlal suñu droit ci moom. mu ne wallahu rabbuna adil chapitre boobu bii ci suuf moo ma gën a neex ci leneen mu ne wallahu rabbuna adil yuwaffi kulla xalqin la wax xaqahu yawma alqiyama xatta laa zulma baynahum wa kadalika kullu ma malaktumuhu min alganami walbaxari walfaras walibili waddiin wa gayriha bal kullu cheyin fihi xaq yawma alqiyama wa kullu di xaqin yuxadu xaq. yàlla nee na dama mandu bàyyi laay nee na yàlla ko mandu la ku ne ëllëg sa xàq dina la ko jox ba tooñ dootu am bàyyi laay nag lu ngeen am te moom ko xàq nga ca moo xam xanam la muy jur gi tudde ko xar ku am xar amel nga ko àq ku am nag amel nga ko àq ku am fas amel nga ko àq ku am gëléem amel nga ko àq ku am ganaar sax amel nga ko àq nee na wa gayriha min al ashya waaw kii liñtu bay liñtu xàqu animaux yi kon rawaate na xàqu nit ñi kon bu ñu wax état de droit wax dëgg yàlla ba ko bàyyi laay di wax di ko saxal macha allah du ma ne amul waaye du mu ràggal la ca des ñu wàcc mooy gaañ yi bari na mbooloo mu am problème wala réew xam nga lu ko yàq luy andi problème bi yàcc ku jóg di liggéeyi ñu découragé la kuy góorgóorlu ngeen am dara ñu ne la baaxul ba ñëpp toog kenn mënul dara ku ne nag di xool sa morom defe ne sa morom moo la xañ moo tax bàyyi laay ne liggéey leen te am bu ngeen liggéeyee te am ngeen bokk li ngeen am li bokk am gi li ci gën a neex ci bokkin gi mooy azaka mu ne wa nazihu ma lakum bi zakat lewal leen sellal leen seen alal bi zakat daa di ñëw ne wa man la zakata lahu fala salata la ku génnewul asaka boo julli nga demul daa di ne wala asalukum ma lakum soxlawu seen alal di ngeen dajale wala mattaxadtumuhu li muxtanaatin li ngeen denc ngir di ko jëfandikoo bañ du gàcc du leen dab bàyyi laay de soxlawu ma nee na li ma leen di laaj mooy alal yàlla ji seen loos may wax ni bi mu ne faridatun ala dimmatikum di nga def fi xelu bari pour xam ak dimma lan mooy faridatu dimma mu ne lu ñu gàll ci seen loos la yàlla digle ngeen génn ko ca waxtoom kaamilan mu mat sëkk nee na ku war a génne asaka téeméer génne ci benn fitin nee na bu ëllëgee bàyyi laay leen di ko fay bés ba nga xam ne am alal ak gis ko du yomb nee na bu leen jël asaka jigéen moomul wala jigéen joxe da ko wàññi di ko lekk wala ngeen koy naan déedéet génn leen na dem ndax bés a ñu ñëw du ngeen mënal seen bopp dara daa di wax nag ni bu ngeen xamoon li ma xam di ngeen def li ma wax nee na ko yàlla jox ci àddina ku lay digal di la tere la la war mooy sant waaye dañuy wax na mais bàyyi ñu lu tax mu wax na wala mais gars yi dañ soxla asaka yi mu wax ne waxal na mu anna zakata maalullahi asaka maal alalu yàlla la ku ko génne ni ko yàlla diglee ñu fay la ka fay gu mag waaye ku ko sànq bu ëllëgee fa alayhi dan bu nga am bakkaar moo tax dawru zakati fil mujtama asaka li ñu koy doye du añ ak reer ndekki kese asaka buñ ko organisé dafay bokk ci facteur de développement yi nga xam ni ku ñu jox tey enveloppe bu asaka bu ëllëgee nga bokk ci ñi gën asaka
lii mooy hadafu zakat. daal di wax ni moom Baye Laye da ngay gis ko am 1 million feebar ñëw nga ne xaaral ma yàq ko balay sama njaboot jot lii di ko yàq di ma andil problème wala naa jaay kër gi wala jaay suuf si Baye Laye ne waxuma ko dafa bokk ci facteur de bonne gouvernance ki ilis wala ki man dimbali ki amul. moo tax Baye Laye ne war xamul na ngeen yërëm seeni jigéen ci fan fi nafa di leen jox xaalis dépense wal kiswata ngeen leen di sàng waxdaru an tadurruhunna moytu leen a lor nafaxatun kiswatun ku amul doo ko def. Baye Laye wax ne maa ngi laaj bi lan la ca bopp xutba ba lay muy Ayuba ba day dox di dox ba yàgg mu ni moom Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam mu ne toppatoo leen seen njaboot. la ilaha illallah. mu ne dinaa xool ba wa kayfa tuslihuna naka ngeen di defare seen mbiri waa kër ci nan mu ne min nafaxatin wa kiswatin wa maskanin ndekati lii tax bokk na ci lii def njaboot jot baax moytu dëng xaalis lu mu sol ak fu mu dëkk wa islaahin fi baadi al umur léeg-léeg am lu yàqu nga defar wa rifqin wa tasabburin fi baadi asaraat boo yoree njaboot ma juum da nga koy jégal mais gars yi bu leen fàtte ni bokk na ci liy defar kër defar dëkk defar ëtt mooy pouvoir d'achat nit ki xëy war a jënd mburu man ko añ jot nga man ko reer jot nga man ko dina noppal gor mais mbërës ki fexe ba nit ñi na yàcc gaa ñi fan la ñu jëm nit yoon wi muy jëm ba am bonne gouvernance Baye Laye nee na yi ci la koonu musaatan lil xayr wajula seen anisha cay fu ngeen jóg nay defar bu ngeen di toog it nay defar ndax lu yàq lu baaxul bu leen ca dem xam leen ne itam diine ji dëkk bi bu nee diine ji dëkk bee tax may wax société bee tax may wax nee na góor ak jigéen na fi yem mag ak ndaw ñoo fi yem bokk na te la ñuy xam ne Baye Laye mooma jox ñu liy defar ñëpp mooy dafa jiite ñëpp woote ñu ne ko du yow bu daan joxe taraanga daaw ko yamale ci ñi ko gëm da daan taral ba taral ne ko gën a wecc Baye Laye bokk na te la mu ñu defare xamul woon boot dante ku ci xeet xamul géwél xamul géer xamul tëgg xamul maabo ki ragal yàlla la xam xoolal ibnu Mariama ñëw bàyyi sëñ Ablaay daal dina man de du ma moom waaye nag kaay leen ba wax leen li ma doon na ci moom maam Seydi nee na ku bëgg a yor gi baax Seydina Issa ne da ngay màndu ku daje bonne gouvernance màndu da cay bokk respecté sentiment wu nit ñi ca la ñu gëm jullit bi na respecté ku dul jullit bu ñu ñëwee ci biir jullit ñi tariixa yi bu ñu tas ku ne sëriñ bala doy téer te bul xas sëriñu jàmm maam Seydi nee na bu ngeen bëggee noppalu am leen métier te liggéey Seydina Issa nee na alayhi salaam jox leen jàkka ji cërëm waaye jox leen tool bi cërëm Seydina Issa nee na ku liggéey ba am bokk ak ña amul ndax nit ñu tolloowuñu ay wërsëg maam Seydi alayhi salaam nee na kër yi rafet waaye na kër yi rafet defar leen kër yi mu rafet waaye nag bu leen tiimante ak lorante maam Seydi nee na jàng leen Seydina Issa nee na wér leen faju leen Seydina Issa alayhi salaam nee na ku mën a am oto amal
ku mën a am moto amul ku xamanul amit bàyyil ñi ko mën a am ñu am ko waaye lu tax diw yor dàngam baaxul. maam Seydi nee na alayhi salaam nañu fonk métti jigéen ñi te bàyyi leen ñu liggéey. bokk na ci firnde Ndakaaru gi maam Seydi utaloon na fi jigéen ñi waa Cambérène kër bu ñu daan ne di jaay seeni marchandise Ndakaaru gi daan na wax ne nañu fonk xale yi te fexe ñu am lu ñu liggéey. maam Seydi daan na wax ne nañuy diisoo. maam Seydi daan na wax ne nañu respecter l'état. amul benn prétexte ci àdduna bu nit mën a wéeru tas dëkkam andi nit ñi fitna ba pare dem yoonam. du diine du leneen. mag ñi ñu gëm dañu leen a fekk ñu joxoon Sénégal comme état cëram ñun duñu génn ligne boobu ku ñu gënit loolu lañ lay wax nañu respecté état bi. dëgg la. respecté institution yi na mu ko waxe waaye itam mu ne bu kenn ëppal. politique bu ëppee baaxul. extrémisme baaxul. ci politique bi baaxul. ci diine ja baaxul. nit day doon ko équilibré. Seydina Issa nee na léegi diversité culturelle yi dañ ko sàmm. pël bi na fonk olof. olof bi fonk pël bi njaagoom yépp nañu fonkante. maam Seydi nee na nañu fonk suñu yaram. sàmm suñuy doole doole xel ak doole muscle yi ak bëggoon ko am doole te sawar. Seydina Issa ni mu bëgg woon xale bu góor bu am doole te sawar. am doole muscle sawar ak kaa bëggoon waaye noonu la bëggoon nit wax ku muus intelligence. noonu itam la daan waxe ne fonk leen armée bi fonk leen police bi bàyyi leen xel douanier yi te ngeen cëral gendarmerie bi ñii ñëpp ku ci ne am na loo seqoon ak maam Seydi. am na laayeen bu newoon à l'époque ci lenn ci li ma wax nii mag ñi daje leen du laayeen. Seydina Issa woote réunion ne leen liggéey bu baaxul amul liggéeyun bu baaxul moo am. mu ne leen nit di leen ci jàkka ji di leen def alalay basal jële fa bàkkaar. nit doon douanier wala doon tëni yor fa cër bu borom jàkka ji yor. maam Seydi ak fonkoon l'environnement. daan na wax ni ku jiite nit ñi na nga leen bàyyi xel. daan na wax ne man de sama njaboot bu ñu xiifee ma xiif bu ñu reggee ma regg waaye du ma dajale mukk lu may jëfandikoo bàyyi leen ëllëg. maam Seydi wax na alayhi salaam ni bu leen rey yaakaar. une nation bu amul espoir kër gu amul lamp la pakkastalu day bari. nee na bu leen rey yaakaar bi nit ñi am. ndax nee na dëkk bu amul yaakaar wala xol bu amul yaakaar nee na bu fitna ñëwee rek saalin am. maam Seydi wax na ni koo xam ne nag saxoo nga làmboo jàmm tas jàmm bàyyi violence nee na loolaal bu barkeel waaye nee na lu nit jël fexe ba am ko ci violence nee na ci violence la koy ñàkke alayhi salaatu wasalaam. bu ko defee bu may résumé pour ñu julli ji damay wax ni yàlla dafa bind nit ñi teg leen ci suuf jël nit ñi ngir ñu dund kuy dund nag di nga soxla sariatu. mu ne bonne gouvernance yool bu rafet day soxla yërmande nag waaye mu ne yërmande daal égal mbëggeel égal juboo égal ragal yàlla égal kennal yàlla égal rafetal jëm ca yàlla ak nit ñi waaye ihsaan rafetal mooy ixlaas mooy iman mooy islam
mën a al islam nag égal ak ridwaan ridwaan bu amee mooy koo gis ne waaye jërëjëf sa xol di ko wax sa jëmm di ko wax sa làmmiñ di ko wax sa xaal di ko wax muy al ridwaan macha allah yàlla nañ yàlla ubbal bunte yi min ar-rahma ila ridwaan bu ñu jullee ba ñëw nag macha allah. yaa ko wax léegi. nabiyun la. ummiyun la. aslul xalqi rahmatan. nabiyun. bàyyi laay ku yàlla sonal boppam la. demul daara bay lii sant ummiyun la jàngul. aslul xalqi rahmatan. li yàlla bind lépp moo tax mooy seen cosaan. ilmul asan jaabi kullu samawaati. nee na doomi Alassane Ngom ku ko fi andi mun a xabaar yay wax ne moo koy jóg mooy kullu samawaati teere asmaa yu jëkkee ndeysaan bàyyi laa yaga naan des maa yónni. لا تقلين شفق من مولاي إلى التخرين أملكم وجدد دينته هذه رسالاتي مولي أنا فلدنا نبي أمي من في من أنا رسول dañu ma sol kat waaye yéen nga dox na boloo nee nañu yàlla neen naa génne ci biti wax ka ñëpp wax ak ñëpp rasul ila saxlayni jëm ci nit ak jinne seen mbooloo ya yëpp nee na maa ngi li fi rapport ci diine bi maa koy yeesal te duma sax yëg ci bant doole aw an waaw da ngaa muus di wax yow limaam wala nit la wax ngay wax mu ne déedéet biir risalaat li may wax yàlla wax yow malaaka mu wax ma wax malaaka mu wax ak yàlla muy dama ko ñëw ma leen ñëw risalatu laa yor teel ngaa daw di an ba xabaar na boo nee xisi siina day taxaw taxawaayu mafuuliya bi boobu faa'il bi mustatir la kenn du ko indi waaye am na an ba wax na xabaar na ku xabaar allahu yàlla ñan la waxoon alxisiisiina boo nee nag alxisiisuuna bu ci ne mën naa ne wayu am bu ci ne mën naa doon way ne an bu alxisiisuuna an bu alxisiisiina wa ruhbaan ñoom ñëpp ajowoon ci yëfu ñoom ñëpp ajowoon te nasaara te xamoon nañu ne limaamoo ngi ñëw sallallahu بحثهم وعنكم بانهم أهلها damay béy ngeeru fekk yi waaw bu ko defee tudduma dem calane day ko wax mu téere ak rasul yàlla moom lay tara yi nekk ca mooma déglu monsieur Diop laay wax yi téere ne ak rasul jublu yoneen calane yi téere nag ñii nañu wax ni
juddug Limaamu hën rasula muy 1255 am nga possibilité génn lim bi ci baaw te tan dete alquran ñii na afras la 1260 xam nga ca la ñëw xam nga lu am solo ci date yi mooy du lu ñu sos dañ ko fay fekk moo tax date yeexal historique am solo sosuñu ko dañu ko doon nekk itam Ndakaaru tànk ca ama Badru Siin réunion nañu ba tas réunion nañu ba tas fan la jege na amatuñu fu ñu dem fi ba sàkkal wax ak mag mu jox leen yëf ne leen tekkal yi lii la lii waa tax foo may tëddi wax li ba sa ndax ne ñii musu say fay mii raay boppi xam yi ñuy réer bàyyi laay waxe boppam ne saytaane raay la bopp mi ndefi daan ne ba bàyyi duggee gaal la tiit la géej neex la géej tiit neex ba ñuy naan dogal ko nag réer ngeen jabal ko islam bu ko defee bëgg ma ngeen fekk ñu Limaamu nee na maay dogalu yàlla bi. la ilaha illallah. la ilaha Limaamu xudratullah nee na kii de mooy dogalu borom bi. wa huwa muntazarun. ñëpp a ko doon xaar. wala lahu mislu fii waaye moo dugg nee na. sooy wër ku mel ni Limaamu doo ko gis àdduna doo ko gis àll. laysa. waaye moo di nee na dogal baa ngi. soo ko dawee penku dajeeg moom sawu. laysa yanju bihi. soo ko dawee penku. ngeen daje sawu. nga daw ko sawu dajeeg moom penku. nga daw ko ndajoor dajeeg moom càmmoñ. nga daw ko càmmoñ dajeeg moom ndajoor. daw ko ci kaw mu fekk la ci suuf. nga daw ko ci suuf mu fekk la ci kaw. boo ko delloo wér daal jël ci xaalis bi. am naa fi ku bëgg nga ne Serigne Modou nee na. waaw. bu la neexee nga nekk ka doon corriger. nee. ñaar yooyu. nit a ko wax. Touba.
da ngaa bëgg a texe. waaw waaw. ndax da ngeen a bëgg a texe. waaw ma ne ndax da ngeen a bëgg a texe. Touba. Touba. texe. li xamante ñeel na kaka fekke. ajaaba. dawatu. boo ko ne raam naka yow ak gëm naa ne yaay jëm yaay tey. ndekete. waaw. li addina yëngu-yëngu. li muy bari bari lu yàqu. waaw. benn tata bi fi benn tata. doo xam ne ku ca dugg mucc. xam nga lu tata bi. mooy li mu wax rek ñëpp wax mooy xisbullah. doxal mooy noonu. neen tey lay dee. tey lay dee de. tey lay dee. tey lay dee. kaka xool ba mu nekk mu ne ko doy. yow te nag dellu kon di ko wax jëme te woo delloo. nee na kooku maa phase du réussir mukk. ku lay bañ du kontaan. ku lay bañ du jàll. bésu jàll ba ay caaxaan la koy def ba ñëpp jaanama. maa phase. du texe. xam nga lu tax bu ma ko doon bindaat man. waaw. du ma def yàq dama naan yu saddu. bu ma doon bindaat loolu lay bind. fi'l mudaari' majhuul laa koy def. yu saddu des na ko fekk. maa la ko wax. ku mu wax doo def. ku mu waxee doo ko dégg. doxal keneen. maa ngi daayin. bala ma leen a bàyyi dugal lekk sama poche bi. maa ngi daayin. amul aju woote di woote. fii ñu ne. fii. gox bii xeex bii. ku fi ñëw ne yàlla ko yónni bàyyi mu buggee dégg. ما من نداء لهذا النحل خط العقل dégg fi fii ko wax ne moo ma siwaa ba bu dul limaamu lan la ko limaamu alayhi salaam la yàlla def mu feeñ ci may préciser nag nii feeñam ci Sénégal ci saw bet der bu ñuul bi taxul woote bi yam fi yaa ma xene bind la wax ak ins li nga dagg ci doy bi woon adduna kàpp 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 ñëpp la woo joxal keneen ki doon yeneen ci biir démb ba tey doonaat ci ba bu ma wax doon ki ka doon laay wax. man na maa doon doomu sant du ma ko doon waaye nag ñun naka doon. ki
jël lépp yeneen xal-xal waxulu boo xoolee dem na bàyyi boobu da ngay xool ba yàgg mu ne daal li ma jàng gis ko si baati li ka dagg te kawar ba ba tëral mu am ka ba ma gis mu wee xool wóoroo nag kii كأنه من دمنا كأنه هو كأنه نكنك هو ديمو bu fekkee ay xarit yi Baye Modou nee na sama xarit. ndax am nga balance. ndax am nga balance. balance bi mën na doon alquran. lakk seen jël. mën na doon suñu Rasulullah. man na doon taarix. man na nag di ko jël di ko jël di ko jël di ko jël di ko. boo demee ci alxuraan moom. nga dem ci sunna moom nga dem ci taarix moom. boo xamul alxuraan xamoo sunna xamoo taarix la ngay gis di ko yëg. booy teg di tàmbal foo dugal bii du génn foo dugal bii du génn. moom rek. di jottali risaala la yoon leen yàlla ma processus partiel local nga yor fa nga bokk rek ngay wax moom mu ñu ñëw yàlla universalisé
solaat ko mbir mi joxaat ko fu mu gën a yàgg ila dafa Parce que
su ma ko waxulee fekk dinaa ci am daan boo tax boo toog rek ma wax xam nga mag mu toll ci Serigne Ablaye mu xool ba gërëm Serigne bi moo ko wax loolu ci sama kanam Serigne Ablaye moo wax loolu ci sama kanam bu dul ci sama wax dama ko woo mu ñëw musul ñëw ci sëriñ bi te këmpul lu am solo jox ko ba pare daw musu fa toog waaye keroog nag sëriñ bi bloqué ko ne ko toogal bàyyi mu toog muy déparé affaire bi ci bàyyi ma njoor di ko maam Seydi di jël seede fekk mu yónni woon mu ne ko ma njoor mu ne ko laay mu ne ko sama doom ñii gërëm naa ko kenn mënu koo téye ci foofu waaye mu ne ma Moussa dana ko laay mu ne ma bàyyi ñii gërëm naa ko kenn mënu koo téye ci foofu am na wala am ok parce que ñun ñett la woon ak yàlla mënuloo ko lim déedéet te man mi ko fekkee woon tam du ko noppi waale parce que jàggul te ku ne bëggoon na ko ngërëmam day ci yow laa ko déggee parce que pour naqadee àndal balaa mu la naan jërëjëf dina fekk sa ndoxi bakkee bi di génn waaye moom day nee na la jërëjëf boobu nag feeñ na boo jàngee Faatiha te ñëpp mokkal Faatiha yow sa njàng yi dina daane nit loolu nag mag moo def ci sa ndax comme li ma la mën a xamal rek mooy parce que si bi léegi léegi dina ko am waaw bañ nit bu baax waaw te itam loolu dafa yàgg kon bàyyi bii damaa bëgg ñu sànni ko ñaan waaw ñaanal leen ko yàlla parce que responsabilité bi rëy na ñu bokk ci les dina yan bi mun a bi nuuri la moom torche yàlla la yor moom lay limité moo tax bu dee moom li moom sëñ Ablaye سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين يا رب آمين لا إله إلا الله محمد رسول الله